Chers téléspectateurs jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu télévision Futur Média tey le mercredi 17 décembre 2025 ñu fas yéene waxtaanee wàllum actualité comme ni ñu koy defee ànd ceeg rédaction bu télévision Futur Média soir d'info miin ngeen saa yu waxtu wi jotee boori 19h jàpp 19h30 rédaction bi ñëw waxtaanee tolluwaayu réew mi dalal ay borom xam-xam tey nag ci mercredi bi ñu dalal kii di professeur Matar Seck nekk professeur fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di professeur chimie xam naa ne tey yëf yi dina xaw a technique mbirum chimie moom waxtaanee ko ci kàllaama kocc du yomb waaye professeur xam naa ni yooyu miin nga ko ci amphi yeeg yu ni mel maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu bu baax teewaay bi tey ñu fas yéene waxtaanee wàllum chimie ak ndaje bu am solo bi nga xam ne da ngeen koy organiser yéen a ngi koy waajal fële ca université Amadou Mahtar Mbow dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi professeur Matar Seck. salaamaaleykum Mamadou maa ngi lay gërëm. ci invitation bi ak occasion bi nga ñu may pour ñu wax ci suñu événement bi am actuellement commencé tey ba suba donc événement bi nag moom la ñuy tuddee journée annuelle de chimie du Sénégal. journée annuelle de chimie. voilà journée annuelle de chimie du Sénégal. ñu abrégé ko JACS. JACS. kan moo koy organiser. organisation bu ñu tuddee comité sénégalais pour la chimie. comité sénégalais pour la chimie man en tant que secrétaire général donc looloo tax ma ñëw tey. comité sénégalais pour la chimie ay enseignants chimistes des universités du Sénégal yu université Sénégal yépp ak ay entreprises privées comme publiques. ay ICS ITA ISRA yooyu yépp ñu ngi bokk ci kuréel boobu. et organisation boobu ñu ngi ko sos 2013 ba léegi. donc am nañu suñu këyit au niveau de l'administration. donc ba dem nañ ba am NINEA sax. NINEA pour pouvoir nous permettre d'organiser yëpp événement. et puis aussi gis naa ne yéen a ngi koy bii mooy nekk 7e édition. 7e édition ngeen koy organiser université Amadou Mahtar Mbow. lan moo tax choix wu université Amadou Mahtar Mbow wala da ngeen di def tour ci université yi. voilà bi nga xam ne yéen a donc loolu laaj nañu kii d'abord suñu objectif yi mooy vulgariser maanaam tasaare science. parce que Sénégal ak même yeneen réew yi boo tuddee science rek nit ñi dañuy daw. boo seetloo léegi dafa mel ni 70% même bac yi. c'est des bacs littéraires. littéraire dëgg la. te ñooñu ñëpp sax boo ci jëlee ñu bare duñu ay littéraire. donc léegi ñun loolu moo waral ñu sos suñu association boobu dina permettre donc ñu wane science bi parce que université ak industrie bi ñan ñoo fa ne mooy ñoo xam ne ñii dañuy jàng scientifique fondamental bi mais aussi dañuy gëstu. dañuy gëstu pour génne ay mbir. mun na nekk ci garab yi. parce que plante médicinale def nañu 7 éditions. mais premier événement bi ñu def colloque la sur les plantes médicinales. ñu invité ñépp ñi ay nit ñu bare ñuy liggéey ci plante médicinale mooy. ñuy defar garab yi di jaay ci mbedd bi ak yooyu am na ñu invité woon. donc loolu moo doonoon suñu première manifestation. léegi donc loolu mooy objectif bi. lu tax tey ñu defee ko Bambey. c'est que dañu bëgg a tasaare ko ci biir réew mi yépp. souvent ñu ngi koy defee université Cheikh Anta Diop. wala ci benn hôtel. mais bii da ngeen jël décision. bii dañ ko jël def ko Amadou Mahtar Mbow. defe nañ ko Bambey déjà. il y a université Bambey. donc bii Amadou Mahtar Mbow la. donc pour permettre. que zone boobu aussi. université bi mën a génn au plan national. yan message ngeen di envoyé surtout ci rôle université yi balaa ñoo ñëw ci thème ren bi nga xamante ni mooy 7e édition bi. message yi daal mooy ne. science ci boppam waxatuma la chimie. du loo xam ne lii dañ ko war a ragal parce que dafa di loo xam ne lii bés bu jot ñu ngi ci. bés bu jot ñu ngi ci science ñun suñu bopp. nga xam nga bañ a xam. waaw nga xam nga bañ a xam. ñun suñu bopp booy seet nit. ci boppam. science la. Science la mën nañu wax ne chimie la parce que nit
carbone am na benn pep bu ñuy wax carbone ah. loolu moo constitué nit si lu bare. waaw te loolu nga jël deret bi. nga jël même yi nekk si nit yëpp boo xoolee ay molécules chimiques ñoo ko constitué. ñoo ko defar daal waaw ñoo ko composé. te donc non seulement ñun loolu la mais li ñuy jëfandikoo journée bi yëpp boo jëlee ceeb. ceeb si boppam. c'est dañ ko def ceeb bi ñuy lekk ni ñun. ceeb bi ñu lekk. mun nañu wax ne kurusu molécule organique la. maanaam ay pep molécule organique. moom la ñu dajale pour mu nekk ceeb. loo gis ci nit en général. mun nañ ko dugal ci chimie bi. parce que ñaari chimie moo am de façon globale. li ñuy wax chimie organique. donc loolu mooy jëm ci carbone. carbone waaw ak yeneen yoo xam ne yi ci xeer yi la jëm par exemple. boo nee par exemple phosphate. boo nee phosphate. xam nga phosphate moom la ñuy jël ñu defar ko ICS. jël ko matière première bi. ñu matière première. mun nañ ci def ay acide phosphorique ak affaire yooyu yëpp. xam nga yooyu. nga jël eau de javel. eau de javel eau de javel. chimie la nga jël vinaigre. chimie la vinaigre tamit chimie la. donc maanaam mënuñu toog benn bés boo xam ne bii. du ñu jëfandikoo loo xam ne mbirum loo xam ne lii mbirum chimie la même yëre yi ngay sol. chimie la chimie la garab yi lépp chimie la. dëgg la waaw gis naa ni thème ren bi dafa ngeen boole mbirum innovation chimique. waaw ak valorisation des ressources locales. sànq yaa ngi koy wax. voilà yi nga xamante ni ñi yëngu ci wàllum garab yeeg. ak yi nga xam dañu koy jëfandikoo di ko joxaat askan wi. te ci suuf lay jógee. ak it yenn ci nga xam ne ay innovation la maanaam ay yoo xam mbir yu bees yu ñëw dolleeku ci mbirum chimie. loolu ngeen jël comme thème. voilà loolu lañ jël comme thème. parce que bu ñuy gëstu. ñun en tant que chercheur. lan la ñuy wut loo xam ne lii am na intérêt ci réew mi. am na ñoo xam ne ñii dañuy gëstu pour defar ay garab. am na ñoo xam ne ñii dañuy dem ci pétrole bi. xool ci pétrole bi lan lañ ci mën a def ak yooyu. te maanaam pour wane loolu sax mën nañ wax ne tey ci ngoon gi nii. lan la ñu organiser benn atelier boo xam ne bi dañu invité benn lycée ay lycée yoo xam ne yi ci booru ñu ngi ci booru foofu Diamniadio ak benn école bu nekk fii donc booru Amadou Mokhtar Mbow. ñoom dañ leen di wan comme ay xale yu ndaw lañu ay lycéens donc dinañ leen wan nan la ñuy defaree kii xam nga et puis c'est actuel. maanaam ak sedd bi sa tuñ bi ni muy. lipo yi waaw lipo lèvre. dinañ leen wan nan lañ koy defaree. loolu am na solo. dinañ leen wan nan la ñuy defaree pâte dentifrice. loolu am na solo. xam nga loolu am na solo. te lépp ci chimie lay jógee. waaw lépp ci chimie la. nga jël aussi yenn saa yi ñu bay fii tomate muy dem bay yàqu. donc dinañ wan xale yi nan la ñuy defaree concentré de tomate. mais loolu nan la ñuy defaree ay biodiesel. mais professeur à partir loolu am na solo yëpp chimie la ndaxte mbiru chimie li tax ñu def ko sax ci kàllaamayu Kocc. bokk na ci gën a wane solo si. donte dañ koy jàngale université wax nga ko léegi ci nit ki ni mu sosoog mbiru chimie lépp a ngi ci. waaye ñun ba ñuy jàng dañ ko ragaloon dafa nekkoon matière boo xamante ni waaw ñemewuñu ko woon. boo ko daan dem sax dañ naan la yooyu mbiru c'est scientifique yeneen ak yeneen donc baax na yi tamit yéen ñi nga xam ne boroom xam-xam ngeen di génn comme ni di expliquer njariñ li ci ne rawatina fi jamono toll ndaxte léegi ñu ci bari bu ñuy critiquer ñii nekk ci université dañ naan la sunu université yi mënuñu la defaral sax puso waaye lii nga ci expliquer yi dafa nekk lu am solo waaw. loolu xam nga am na mën naa gis dara nii mais bu ma xoolul lan la ak naka la du ma xam li am ci biir. parce que université bu ñuy xool am na benn classement bu ñuy def. pour firndeel rek ne li ñuy liggéey am na njariñ. am na classement université yi. mun nañu wax ne université Cheikh Anta Diop. classement de Shanghai. université Cheikh Anta Diop mooy njëkk ci université francophone yu Afrique. te loolu lan lañ koy natte ci li ñuy liggéey ci université bi boo gëstoo dara.
da nga koy génne nga publier ko ci ay journaux yoo xam ne yi seen spécialité loolu la. yooyu la ñuy wàññ. ak événement yu mel ni suñu événement bi. c'est un événement scientifique dañ ko ciy boole. lépp lu xew ci université bi dañ ko ciy boole yooyu la ñuy dugal. Et que malgré le fait que financement yi. parce que malheureusement. Sénégal financement recherche bi. dafa tuuti foofu laa bëggoon ñëw sax poñ bu am solo la ndax mbirum poñ bu am solo la yii ngeen di organiser yi dafa nekk xam-xam donc dajale xam-xam njàngale itam ak njàngale ndaxte boroom xam-xam yu baree ciy daje wax naa ko professeur université yi ñoo ciy daje yenn ci décideurs yi ak ba ci yenn ci chef d'entreprise yi waaw chef d'entreprise yi ndaxte ku ne chimie xalaat yenn usines yi nga lim sànq ñi yëngu ci wàllum phosphate yeneen ak yeneen yoo xamante ni yaatu na waaye koppar geeg financement bi est-ce que loolu yéen a ko yëg bu baax jafe na boobu mooy bi metti quoi. moom la ñuy wax le nerf de la guerre. waaw boobu mooy li metti parce que loolu lu muy indi. mooy ne booy def gëstu. dañuy da ngay am ay collaboration maanaam da ngay liggéey ak yeneen laboratoire yu nekk ci yeneen dëkk yeneen réew. loolu moom ñëpp ñooy doxale noonu. Américains yi dañuy jéem a dem par exemple Europe di liggéey ak ñoom ñu bokk liggéey di gëstu ci ay projet parce que loolu mooy indi yokkute science bi mais ñooñu bu ñuy dem dafay fekk ñoom am nañu ay moyens mais ñun collaboration yi ñuy am à l'étranger bu ñuy dem maanaam ñun généralement daal très souvent dañuy yóbbu suñuy matières premières pour ñoom ñu analyser ñu ko parce que amuñu appareil yi nga xam ne loolu nag baax na war nañu mën a permettre ba ñu def analyse yi correctement ba xam li ñu liggéey lan la moo tax nag baax na ngeen lancer appel nguur gi waaw loolu enseignement supérieur effectivement gën a bàyyi xel ak recherche scientifique ngir ñu bàyyi leen xel bu baax jox leen moyens yi war ngir ngeen gën a mën a wéyal seen jumtukaay liggéey muy mbirum chimie ndax dafa nekk nag fi mu ne nii ci li tey jamono te àddina fi mu ne effectivement loolu mun na am solo parce que dina permettre déjà ñu équiper laboratoire yi xam nga ni ñuy équiper hôpitaux yi am nañ ay équipement yoo xam ne yi yenn hôpitaux yi am nañ équipement yu taxaw mais des na nag ci université yi pour ñu jàppale ñu man mus naa xalaat ma ne 0,1% du budget l'équivalent de 0,1% du budget de l'enseignement supérieur actuellement mu ngi ci 960 milliards je crois boo calculer rek ngay génne 0,1% nga génne ko chaque année nga dugal ko ci gëstu bi je pense que dina indi que matériel yi di ñëw ndànk-ndànk ba nga xam ne indépendance boobu ñuy wut sur le plan alimentaire sur le plan même militaire bu ñuy xool actualité bi donc on pourra l'avoir du point de vue scientifique parce que bu fekkee yi ñuy gëstu yépp génne nañ ko fii am na ñoo xam ne ñi am nañ ay brevet brevet mooy lan mooy da nga inventé benn affaire nga am brevet nga protéger ko ba nga xam ne képp koo xam ne kii daf si bëgg jëfandiku foog mu am lu mu fay donc loolu mooy permettre parce que science bi bu avancé ay brevet ñoo ko avancé ay garab am na fii ñuy génn ay garab si médicament si garab yi ñu am ñun am na ñoo xam ne ñii mun nañ fi génne dans l'environnement il y a des choses qu'on peut sortir même dans la chimie pointue là maa ngi lay wax sànq les puces qu'il y a ci téléphone yi les puces et tout ça il y a des éléments yoo xam ne yi c'est de la chimie loolu moo permettre téléphone yi ordinateur yi ak yooyu yëpp quoi fàttali mbokku téléspectateurs yi ñi ngi dalal kii di professeur Matar Seck nekk professeur fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñuy waajal nag ñoom ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum chimie di matière scientifique boo xamante ni ñu ngi waajal wala ñi ngi ci ndaje bu am solo tey la tàmbali fas yéene dem ba ëllëg waaw mu nekk nag loo xamante ni lu am solo la waaye yemu ci ay ñii professeurs yi nekk Sénégal rek ay boroom xam-xam yeneen yu jógee Maroc Mauritanie ak i Gambie ubbi ngeen ko ngir ñoom it ñu ñëw
bokk ci ndaje mi te xam ni mbir yi mbiru Afrique la ndaxte lépp li nga xamante ne ngeen ko fi tënk dina nekk loo xamante ne lu amal njariñ la amal njariñ askan wi. effectivement. donc gis naa ne xam nga jàpp nga lépp. yaa ma ko ndax lu ma naroon a wax nga ko. non yaa ma ko expliqué. maanaam Maroc Mauritanie. et puis même France am na koo xam ne kii dina intervenir. ok Mauritanie dañu am ay collaboration entre suñu ñaari société scientifique yi. d'accord donc ñoom bu ñuy organiser dañuy invité ñun bu ñuy organiser ñu invité leen. Gambie nag depuis daaw commencé nañu di nas benn relation boo xam ne bii. dañ bëgg ay collaboration sous-régionale ba nga xam ne dinañ mën a dem ci seen université yi ñoom ñuy ñëw fii mu mun di nekk ay échange. est-ce que mën nañu xaar yeneen recommandation des perspectives concrètes yoo xamante ni bu leen jógee ci ndaje bi mën nañ ko ci jàpp ne fa ngeen jëm wala foo xamante ni yéen ñi yëngu ci wàllum chimie. di ngeen ci am taxawaay bu am solo. ndax ay recommandation ñun daal li ñuy wut. c'est surtout ñu jéem a wan nit ñi ne science. du loo xam ne lii mënuñ ci jot. science boo ko joxee jotam. mun nga ci yegg. parce que lépp ay niveau la lépp ay niveau la ñëpp du ñu nekk ay chercheurs. ñëpp du ñu nekk ay scientifique forcément. mais dafa di loo xam ne lii di nga ko utiliser yow lépp looy def. parce que boo jëlee même plombier bi. wala électricien bi. yooyu yëpp ay science la mais c'est-à-dire que bu ñu nekkee ci école yi dañuy xaw a ragal. xëy na dañuy bëgg lu xaw a yomb ñu yaakaar ne xëy na boo ñëwee jàng benn leçon këru ko rek ñëw sotti. bon xëy na nag ci approche bi. maanaam ñiy jàngale ñun ñiy jàngale. xëy na am na façon boo xam ne bi buñ ko jéemoon seet sànq yaa ngi may wax benn mathématicien bu nekk Tchad. am méthode yoo xam ne yii dafa leer. yomb waaw ku nekk ci réseaux sociaux yi. voilà nekk ci réseaux sociaux yi di expliquer mathématique boo xam ne bii. simple na pour ndaw ñi accessible na pour ñëpp. ñu mën a xool mën ko xool ba pare di ko jariñoo. moo tax it moom affaire bi yëpp koy seetaan. donc ñëpp ñu ngi koy seetaan. mais bu fekkee science yëpp muy mathématique di physique di chimie parce que en gros. yooyu la boo nekkee lycée. yooyu ngay jàng science naturelle. science naturelle sax xëy na loolu c'est accessible à tout le monde. Hein? C'est moins compliqué que les mathématiques. si xëy na si jàngalin bi la. xëy na loolu la ñu war a xoolaat naka ban approche la ñu mun a def quoi. maintenant pour li concerne ñun suñu journée yi. approche bi am na solo de professeur. am na prof am solo. am na ci mbirum nit ñi approche bi ñuy am ak xibaar yi ñuy joxe ci yenn ci matière scientifique yi. chimie bokk ci. ni ñu koy waxee ndaw yi ba ñu gën ko ñemee. ndax fi ne nii gis naa ne nag combat wu ñu bari la. jigéen ñi ngi ci am na ci yeneen ci ay association yoo xam ne saa su ne dañuy gën a fexe. ba jigéen ñi di gën di choisir matière scientifique yi. ndax gis nañ ni àddina foofu lay doxee te yi tamit bokk ñu xam matière scientifique yi maîtriser ko ci bi ñuy ndaw dafay nekk lu am solo loolu it par ci seen combat la yéen professeurs yi. waaw effectivement d'ailleurs dañ daan wax ne boo demee fac science. du bare jigéen. waaw dëgg la daawul bare jigéen. mais léegi am nañ ay jigéen. commencé nañu bare. te même événement bi mën naa wax ne xëy na dafa tombé rek. mais université Amadou Mahtar Mbow ñii nekk ci organisation kii bi ñu ci bare. ay jigéen lañu. loolu laa la bëggoon laaj sax ñii ay docteur lañu ñii ay professeur lañu. nii laa la bëggoon laaj te bare na ci. ndax étudiants yi ñoom ñu ngi ci biir ci seen ndaje bi. étudiants yi ñu ngi ci organisation beeg yooyu ñoom fi ñu ci taxawee. pour revenir ci dellusewaat ci suñu manifestation bi. lan moo fa am. wax nañu conférence plénière yi. donc benn nan laati marocain bi. moom dina wax ci affaire cosmétique. ay huile parfum ak yooyu yëpp. après am na deuxième conférence plénière bi. donc dina am quelqu'un koo xam ne kii c'est le directeur du Polytechnique Diamniadio mooy intervenir. et donc day wax sur la recherche expertise. dans la chimie. d'accord. dina am koo xam ne kii mu ngi jógee donc ci autorité nationale
de commission nationale sur les armes nucléaires, biologiques et chimiques. waaw parce que chimie moom bombe yi ay chimie la tamit waaw léegi lu tax loolu parce que dafa am l'organisation donc pour l'interdiction des armes chimiques, ce qui est une organisation internationale, dafa am une chaîne locale ici dans tous les pays du monde yoo xam ne yi donc ñoo leen di représenter et ils vont présenter donc la commission sur les armes chimiques. D'accord. En dehors de ça, il y a 110 communications orales. 110 communications orales ñan ñooy def communication orale. am na ay professeurs. waaye li ci ëpp ay étudiants la ñoo xam ne ñi ñu ngi nekk thèse. maanaam ñooñu la ñuy former pour ñu nekk ay docteurs ci chimie. donc ñu ci ëpp loolu la. loolu lan lay permettre. loolu mooy permettre ñoom li ñuy liggéey. ñu wane ko. et puis en même temps dinañ jàng nan la ñuy communiquer. boo liggéeyee ba pare. te yow li ngay wane. wane woo ko na mu ware. du baax. léegi nag boo ñëwee di def ay communication dinañ la xool wan la naka la. te di nga ci jàng et puis nga dem di nga am ñoo xam ne ñi dinañ la laaj ay questions yoo xam ne yi dina la pousser ngay gëstu gën a gëstu walla jox la aussi ay yoon parce que du gëstu yépp. moo yemb moo yemb da ngay nekk di gëstu pareegul mun nga dajax benn professeur walla même sa mbokk étudiant boo xam ne bii xamul ci lan ngay liggéey. mu ne la mais boo defoon lii walla lii. xëy na nga am lii. tu vois. donc loolu mooy permettre. ci formation étudiants yi la bokk parce que ñooñu ëllëg ñoo ñuy remplacer ñun. donc il faut que seen formation mat voilà donc am na ñuy def. communication orale 110. loolu am na solo. une quinzaine yu def communication affichée. waaw yooyu tamit am na solo mais place su industrie sénégalaise dans ces journées loolu tamit dafa nekk lu am solo ndax étudiants yi bu ñu ci ñëwee tamit opportunité dina ci mën a juddu. tout à fait ndax ku ne chimie tamit ku ci nekk ñun dañoo yombalal que ni ñuy def chimie bu ñu génnee professeur la ñuy doon waaye baax na nga leeral que ni am na ci ñeneen ñi nga xamante ne ay industrie ñi ngi liggéey ci yeneen ak yeneen. waaw xam nga. chimie dafa bare ay métiers. mun na commencer ci technicien. mun nga am nekk technicien mun nga def technicien niveau lycée. mun nga def technicien bac plus 2. par exemple ñuy jóge ESP. mun nañ nekk technicien école supérieure polytechnique. moo doonoon IUT avant. boo génnee loolu mun nga nekk ingénieur. du ñett ñooy nekk docteur parce que docteur objectif bi lan la. ci départ bi mooy former ñoo xam ne ñi ça va être de futurs chercheurs. c'est environ c'est plutôt ça hein. donc futurs chercheurs donc après ñooñu ñooy former ñi ma doon wax léegi. léegi boo nekkee ingénieur walla boo jaaree université nga am lu ñuy wax master 2. boo amee master 2 bu fekkee. bokk nga ci ñi xam ne ñoo gën a xarañ. da ngay continuer sa professeur bu la jàppee. da lay continuer nga continuer pour nekk docteur. docteur boobu nag mooy étudiants yi may wax ne ñooy ñëw dañuy def ay gëstu yoo xam ne yi moom la ñuy génne après. ba mën a publier def ko ci ay journaux spécialisés. ba pare nag ñëw présenter nekk docteur. am na solo ñi ngi dalaloon kii di professeur Matar Seck waxtu bi moo ñu xoj waaye ñi ngi waxtaan bu am solo ci wàllum chimie ñoom nag ñuy waajal wala ñi ngi ci seen journée boo xamante ne tey la tàmbali JAX 2025 lañ ko tuddee dajale ay chercheurs ay industriels ak ay décideurs yu jógee fu ne diggante Maroc France ak Gambie dajale ay borom xam-xam yu nekk fii ci Sénégal ñu fas yéene waxtaanee wàllum chimie boo xamante ni étudiants yi dinañ ko teewee waaye ñeneen ci yëngu ci wàllum entreprise yoo xamante ne c'est des entreprises yoo xam ci wàllum chimie dañ ci yëngu am ci taxawaay bu am solo moo taxoon ñu dalal kii di professeur Matar Seck moom it mu yëy yàbbi ci ay mbir yu am solo tey exercice bi ñu ko defloo professeur dafa jafe ndax mbirum chimie ñu koy waxtaanee ci kaw kàllaamay Kocc yombul waaye expliqué na ko ci nu mu gën a leeree di rafetlu bu baax teewaay bi waxtu bi ñoo ñu xoj ngir ñu mën a jàll ci xibaaru timis gi professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi. alors maa ngi ñëwaat di leen
di leen gërëm muy Mamadou Ndiaye. ak TFM bi ñu invité. parce que lu am solo la. parce que lii dina permettre xëy na dina am ay xale yu ko gis. xool ne xëy na man bu ma jàngee science yi. mun naa nekk professeur comme professeur Matar Seck. waaye du métier professeur rek moo am na mun nga nekk ingénieur mun nga nekk technicien. d'accord lu am solo. mooy ñu xam ne par exemple ñun suñu métier. dafa di loo xam ne lii dafa yaatu. dafa yaatu parce que boo ko commencé ci nit li ñuy lekk li ñuy dunde suñu yaram nu muy fonctionner ak yooyu yëpp ay produits chimiques la. jaajëfal nañu boo feebaree ba ñu war la faj. ay produits chimiques la booy taal sa oto. ay produits chimiques la essence la pétrole la. waaw jaajëfal nañ la bu baax professeur jaajëfal nañ leen mbokk yi bàyyi leen nga tàggatoog jaajëfal nañ leen téléspectateurs yi nes tuuti ñëw yaatal xibaaru timis gi.